aca diggante Cheikh Tidiane bu Fara Bugum Lento kontaan nañ bu baax a baax tey su ñëw fii ci Lac de Guiers Djilène Gaye xam ne cosaan yënguwaat na waaye xam ne lamb aay na waaye xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo woote nga woy fi lu am solo waaye tamit ndeysaan Lento jël na benn avertissement di leen di xamal ne délégation docteur Macoumba Diouf kon moo fi yegg si maire commune bu Lac de Guiers waaye ñu dara jëlee ko bés bi comme niñ ko mën a dara jëlee ndaxte tey nag yegg nañu di organiser bés bu mel nii waaye nga xam ne mooy docteur Macoumba Diouf moom la ñuy tànn daal di koy jox li nga xam ne mooy bés bi loolu nag am na lu ko waral li ko waral mooy docteur Macoumba Diouf dafa jege askanam li ko waral mooy docteur Macoumba Diouf dafa am ci lamb li ko waral mooy docteur Macoumba Diouf dafa bëgg culture li ko waral mooy docteur Macoumba Diouf dafa dund culture ndax ku xam def nañ xam ne docteur Macoumba Diouf moo ko téye ñaari loxo moom ba tax def nañ ba at bi yàlla sax ñu def li nga xam ne mooy lu am solo ci aada cosaan def ko ci lamb kon bu nekk doomu séeréer wala ko wax lamb foog nga jiital séeréer naam sax léegi lépp a dugg ci lamb bi waaye ku nekk xam na ni séeréer ci am wàllu bu yaatoo yaatu kon docteur Macoumba Diouf mu ngi ànd ak ki nga xam ne moom mooy monsieur Cheikh Gueye jógee ba États-Unis moom itamit fekk baax fii ci Lac de Guiers liggéey liggéey bu am solo ñëw ànd ak ñun ci délégation bi monsieur Abdoulaye Sène ko coordinateur activité politique moo ñu ci délégation bi madame Dieye Diaw ci réew bi moo fi doy ak léegi ak sama mbokk yi ma àndal nga xam ni cosaan dëgg lañ fi woy cosaan dëgg lañ fi dëgg loolu nag ñu neex ci suñu xol ñu ngi leen di félicité di ñaan yàlla wéral leen yàggal leen te wàcc leen ak seen may di gërëm mbër yi bëree lamb ji waaye di gërëm jeunesse bi ñëw seetaan si donc woon nag beral nuyoo association des tailleurs bu Lac de Guiers te monsieur Mody Gueye nekk seen président moom moo leen a félicité parce que ku nekk ñu def nii ñu def te ak mu nekk Cheikh Tidiane ñu mënoon parrainage bi ñu wër Lento Cheikh Tidiane génneewaat na ko saako ya waaye ak mu nekk ñu ne ma ñoo leen ko jagleel Cheikh Tidiane génneewaat na ko saako ya ma leen di gërëm di leen di sant di wax ni ànd bi ngeen ànd nekk benn déggoo yàlla bu ci seytaane dugg ay xale ngeen wala boog ñoo ëpp ci seen biir yàlla doon ay mag ñu am ñam yàlla barkeel seen liggéey gis nañu fi ngeen di taxawu Lac de Guiers néew na tey ku mel ni Mamadou Diaw mii ak drame bi nga xam ne neex na xam ne tey néew na tey ñu ne mën nañ ko fay ñëwee léegi ñeenti ñu fenn am ngeen ci suñu rafet ñu ci mel ni ñoom Lamine Ndong ak xale yu mel ni ñoom ubbi nañ fi ay boutique yu mag te fi ay yére yu rafet ak ñu mel ni ñoom teer yu mag am fi kon Lac de Guiers lu mu soxla ci boobu rek da nga mën na ko kon yéen tailleur yi dama leen bëggoon a jukkal tey félicité leen encouragé leen ndax édition yi passé yi ci bëri man fekk ma fi dama daan am ngant ñi ma yebal gaa doy nañ ma sëkk waaye bu nekk xam na ni lamb kanam doomu séeréer bu nekk bëgg na ko moo tax man toog fii bu ñu may woo sax tey ma ko ndax maa ngi seetaan lamb ji kon vraiment maa ngi félicité ñi nga xam ne ñoo ñu may guddi yu am solo yi mooy association des tailleurs di leen gërëm di leen sant di wax ne li ñu fi gis rafet na nga continuer noonu ba mu yegg ak jàmm mu nekk ci fair play ndax sport la waaye aussi sport góor la kon ku ci nekk loo ci am yal na barkeel ku ci amul tey dina am ëllëg ndax comme ni ko faral di waxee yéen ay mayante xaalis kon nag na ngeen joxante cër na ngeen joxante respect ndax yéen a bokk lii rek laa amoon lu ma ci bëggoon a wax gërëm nag délégation bi ma ci àndal pour nañ leen léegi suñu frère suñu doomu day monsieur Cheikh Gueye nekk ba Canada ñëw yegg si Ndakaaru ñëw pour touriste yi ne du ma def dara te yegg ko ci sama wetu frère gunge ko ci garaam bi moo tax ngeen xam ne yéen tailleur yi am leen lu rëy ku nekk xam ne Cheikh Gueye njaboot la fii ci Lac de Guiers kenn ko présenté kenn muy doom ñu tekki doom ñu tiitaroo ci biir doomu Lac de Guiers yu bëri yi nga xam ne ñoo ma war nii li nga moo ko nag mooy Cheikh dafa teelul dara kuy taw di Canada di parle fii ay lamb xam nga ne fàtte woo fi nga jóge kon Cheikh on peut vous féliciter et vous remercier nii la Lac de Guiers war a taxawee bu Lac de Guiers taxawee soxla
doomam yëpp dañoo war a mën koo jóg taxaw maa ngi félicité aussi sama frère Sougou Ndiaye gis naa liggéey bu am solo bu muy def ci CRG bi au-delà de toute activité gis naa ne mu engagé wu ci lutte bi gis naa engagement bi mu nekk vraiment loolu bu ko defoon nit keneen ci def ko mais soxla woon nañ ko kon ñi yore wàllu làmb bi fii ci commune bu Latmingué ak ci arrondissement bi maa ngi leen di félicité te yéen naa ne Sougou ci ñi ko jiitale ko maa ngi leen di félicité bu baax di leen sant di leen gërëm tubaab nag bi ñu ñëw nii indaale nañ tuuti sanité rek comme ministre bi 1 million la indi nañ leen 1 million de francs CFA teg ko seen loxo beneen bi jël nañ 30 000 francs 10 000 francs ñuy tëgg 10 000 francs ñuy woy 10 000 francs tabuti ñu xeeb ko lool xam nga ne tabaski dafay bëri ay xew yu mel nii bu ngeen ko weddee suba da nga ñëw ànd ak ñun commune bi yow ko ngeen ko wër ci yu mel nii ndax bëgg a bégal askan wi rek gungeewante ak ñoom ndax xam nañ ne lii pas certaine fii ak suñu xol ci la waaye liggéey la mag ñi nekk fii tamit ñu fo da ngeen koo def pour mu ngeen liggéey mu ngeen jàppale seen askan mu ngeen jàppale seen njaboot kon xam nañu loolu loolu la ñu bëgg a def amal commune bi yëpp kon maa ngi ñu gërëm délégation bi ñu toll ñëpp di sant ñëpp salaamaaleykum merci jërëjëf kon dañuy daal di jublu ci joxe li nga xam ne mooy teraanga bi docteur Macoumba Diouf joxe léegi dañuy joxe par 100 000 amuñu temps dañuy joxe 100 000 joxe ko 100 000 joxe ko beneen 100 000 muy 200 000 joxe beneen 100 000 muy 300 000 tegaat ci 100 000 muy 400 000 tegaat ci 100 000 muy 500 000 teg ci beneen 100 000 muy 600 teg ci beneen 100 muy 700 teg nañ ci beneen 100 muy 800 teg nañ ci beneen 100 muy 900 ñu teg ci beneen 100 muy 1 million de francs CFA. aca ndeysaan def di jàng fala bugum nee na lento par décision arbitre